mbokk yi Ibo bu Kër Mbaye Fall moom la ñu jàkkaarloo réparé moom moo ñu wan ginnaaw mbokk yi ñoom ñaar ñu ngi noonu Ibo bi mu fi mujj wax naa leen ko ñang baala moo ko daan réparé bu mu fi mujj moom moo daan ki nga xam ne moom mooy Franc mbër bu Parcelles ndeysaan Ibo bu Kër Mbaye Fall ak réparé ñu ngi noonu ñoom ñaar ñu ngi noonu mbokk yi Ibo bu Kër Mbaye Fall ak réparé ñoom ñaar ñu ngi noonu Ibo moom la ñu jàkkaar lool réparé moom moo ñu wan ginnaaw réparé ak Ibo ñu ngi noonu ñoom ñaar réparé 2 Ibo bu Kër Mbaye Fall ñu ngi noonu mbokk yi ñoom ñaar lii la la xeex génn réparé ak Ibo mbokk yi ñoom ñaar ñu ngi noonu réparé ak Ibo jàppante bi la bëgg waaye réparé mayu ko loolu réparé xeex bee ko arrangé Ibo jàppante bi réparé ak Ibo bu Kër Mbaye Fall am na lu xew am na lu xew am na lu xew li xew lan la jàpp na loxo ba jàpp na loxo ba baaraam ba oh lamb ju neex yàqu na lamb ju neex yàqu na waay waay réparé gi boo réparé daa am blessure dem ca arroba yàlla bu mu doon fracture yàlla bu mu doon fracture waaye waaw Makan Ndiaye wala ko def la Sa Thiès defoon contre wallaay waaye yàlla bu mu doon fracture mu ne def na la Sa Thiès defoon contre ma Eumeu Sène du bëre ma ngay samp jalañ du bëre waaye est-ce que dina ñëwaat du ñëwaat ma ngay samp jalañ du ñëwaat def na la Sa Thiès defoon contre ma Eumeu Sène combat bu neex yàqu na combat bu neex yàqu na réparé ak Ibo mënatul bëre oh ay ca mbokk yi noonu la demee woon Gris 2 mbokk yi moo fi doon bëri ak ki nga xam ne moom mooy doomu dangu Yaramar Bakary moom moo fi woote woon tey ñu dund journée bu neex bisu le 26 mai gis ngeen xale yi fi jaar Ibo bu Kër Mbaye Fall bëri na fi ak réparé finalement gis ngeen nu mujj demee décision ardo la combat bi jeexee ki nga xam ne moom mooy përga bëri na fi ak Ada Fass 2 yàlla defal ko ndam waaye gis ngeen bendañe moom it ni mu fi bëree Jackson wala ñagas 2 moom it bëri na fi mbokk yi journée bu neex la ñu dund tey lamb nag moo demee nii lamb chaque jour
day gën a évoluer lamb chaque jour day gën a dox parce que ñi koy dund ñëpp ay xale lañ te saa su ne dañuy am fierté di ko dund mbokk yi saa su ne ñuy bëgglante ak yéen ci li nga xam ne moom mooy lamb ji wax naa leen ko ñu ngi jëm le premier le 2 le premier Thiatou Daouda Fall ak xale bi nga xam ne moom mooy Pape Ndoye raq ci Lac Rose le 2 Lac Rose moom moo war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Jackson moom la ñuy wax Birima bu génnee balaa muy génnaat déwén mu ngi noonu moom moo war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Lac Rose combat bu neex la nag Lac Rose tey gis nañ ko mu ñëw ci lamb ji waaye am combat une semaine des nga ñëw ci lamb loolu ci Lac Rose rek la am mbokk yi noonu la demee woon ñuy dund lamb di bëggalante li nga xamante ne si moom mooy lamb ñu leen koy jox saa su ne mu ngi noonu tey nag lamb ji neex na Gris 2 doomu dangu ñoom ñaar xeex nañ bëre nañ lamb ji lii lañ doon xaar ci ñoom ñu ngi bëggee ñëpp ñoo xam ne ñu ngi doon suivre di leen kontaanee jaajëf gars yi ayca Ibo ngi noonu borom kër Mbaye Fall ndeysaan wuy loolu yow waaye taw feex ay sant yàlla rek lan ngeen di lijjanti waaw gis nga daal lu ñuy liggéeyal lu ndaw rek waaw xanaa ki yor bagage moo nekk non deewul noonu sax Ibo ngi noonu borom kër Mbaye Fall bilaay fii la ëppee sant rek mais loolu lijjanti dara damay waxtaan ak gaay rek damay waxtaan ak ñoom rek loolu ki yor affaire yi moo nekk non damay waxtaan ak ñoom lan lañ mën a xaar ci gars yi ndam dama koy am ci kàttanu yàlla yéen ñaar seen combat coow li bari réparé Ibo non coow maanaam mënul ñàkk ci làmb réparé li ma booleeg moom àdduna ñëpp xam nañ ko te ci kàttanu yàlla dinaa ko woon gaay yi mën nañ xaar combat bu gaaw la ça dépend ci moom rek ana gars yi bu bëggee gaay yaa ngi na leen toog ñu dem yëngal waaw maa ngi ñëw topp ko mu ngi noonu ndeysaan kookoy Ibo mu ngi noonu moo ànd ak xale muy loolu yow mu ngi noonu Ibo ngi noonu mais xale yi fu ñu la toppee ndeysaan Ibo